asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamed Bassir ñu xamoon ko ci François David Diagne dugg ci l'islam ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Touba da ko feeñu léegi François David nga xamante ni ñi ngi la tuddee tey Mouhamed Bassir Diagne dañoo bëggoon nga leeralal ñu tuuti rek ci sa tuub ci nu gàtt rek ni la Serigne Touba feeñu ak ni nga duggee ci l'islam ak lan moo la indi ci l'islam dëgg-dëgg ginnaaw boo xamante ne bokkoon nga ci kilifay catholique yi yilifoon Kédougou waaw ñu nga leeralal ñu ci rek te ñëw fii ci njaareem tuube fi tey jii. waaw sant yàlla bu baax rek di leen nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel yéen ñëpp man moom si diine christianisme laa nekkoon doon ci aussi njiit mais yàlla def nag sëñ Touba laa gis ci ma nekk ci mugal gu metti ci àllaaxira ca safara desul lu dul dugal ma safara rek si la ma tey ni ma man lépp lu bokk ci man du lakk depuis boobu noonu ba tey nag wax dëgg yàlla tey ñëw naa ba dugg ci diine l'islam tey mooy altine le 9 mois 2022 waaw nekk na bis naka tey jullit nekk tamit taalibe Serigne Touba tuube si jumaa Njaare dëgg la waaw kontaan naa bu baax a baax maa ngi leen di sant yéen ñëpp. wax nga itam ci biir wax sànq nga ne gént nga Seydina Mouhamed di la jox meew ci biir Kaaba ga te yow mosoo dem Makka. waaw boobu moo njëkk parce que dama doon toog di laaj ci yàlla sunu borom ñaaru diine yi parce que musulman yi dañuy wax ñoom ñoo baax le catholique yi wax ñoom ñoo baax le ñeneen ak ñeneen man nag comme que ci catholique laa bokkoon ma ñaan yàlla sunu borom ne que dama bëgg nga wax ma dëgg bi fu mu nekk ñaari fan lañ ci teg si la gént Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ma toog ak moom ci Kaaba gi nii moom ak keneen bu may jox meew may naan waaw loolu moom am na. kon daal Mouhamed Bassir Diagne tuddoon François Diagne nekkoon labbe wala boog kilifa ak ñi yilif région Kédougou yëpp moo yilifoon labbe yi kon daal nii moo la indi ci l'islam loolu moo la indi ci l'islam yàlla na la suñu borom saxal ci l'islam te l'islam it yàlla na doon lu sedd ci yow ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay sant la gërëm di la ñaanal itam yàlla na yàlla fegal lépp lu di lor bañ laa topp ci fa nga jóge woon l'islam yàlla nekk sa kaaraange sallallahu ala Muhammad. jërëjëf kontaan naa bu baax jërëjëf. kon seen mbokk Cheikh Sall dëkk fii ci Njaareem moom moo doon jël François Diagne mi tudd Mouhamed Bassir Diagne tuub fii jóge Kédougou ba fii ginnaaw boo xamante ni Serigne Touba da koo feeñ mu bëgg a dugg safara mu ne ko Mouhamed sama ñooñ du dugg safara mu gis muy tuub itam ci jumaay Njaareem moo tax mu jóge Kédougou ñëw ba Njaareem fii tuube ci jumaa ji war a delluwaat waaw léegi yow Mouhamed boo delluwaatee nooy def ak mbubum labbe mi nga yore woon. xanaa delloo leen lépp lu nu moom fas yéene daanaka daal ci gàttal lépp loo xam ne l'islam bëggu ko rek man dootuma si dellu incha allah bu ko defee comme que ñoom yooyu du mbirum l'islam seen yëf la dinaa leen ko delloo ñu teqli ko ci jàmm ak salaam ma dox ci yoonu l'islam incha allah bu neexee yàlla. wax na jërëjëf Mouhamed sallallahu ala Muhammad